الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلسنا نبان يوم كي سن تلفزيون بوب ار دي في دي لن ديفال سن ايميشن بيغا خاماني تامبل نانكو يين moy émission bu ñu duppé approche an nahj ci lak arab moy émission bo xamné bi dañuy xol lepp lu yittel askan wi ñu wocc ay borom xam xam ay gëstu kat yo xamné sen xam xam maté nako ñoom ñu ñew fi sékk ak ñun geew xam xam ñu waxtaan ak ñun ci tam bi nga xamé né dañ leen koy tanal diko waxtan ak yeen wax ñu ci lan mo ci gis gis l'islam bi nga xamé ne moy diiné bi nga biñu ëmb ñun ñëpp ci nonu lañ leen tanalé bi yoon sen émission approche thème bo xamné bi japp nañu ne dina leen amal solo lool muy thème buy wax ci la mondialisation al awlama La mondialisation, comme nous l'avons dit, beaucoup. Si vous avez dit que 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 la révolution bi xewé fofu ci Iran. Li ci top, yeen ñep xam ngeen ko moy guerre bi nga xamé mo ñu doon tuddé la guerre du Golfe. Top ci ay événements yu bari daanu mur de Berlin bi séparé won ñaari Allemagne ci la am ci bobu dir ñaarelu guerre Khalid bi ci la am moy guerre du Golfe bi dictateur bi gënon mag ci Europe danaka moy Nicolas Ceausescu ci la daanu ñu ray ko bom ko bref ay événements yu bari amna ci fanwéré at yi passé ba ci événement bu mag bobu ñu wax 11 septembre bi mu amé nak légui jangat yu bari borom xam xam yi def nañ ko ci danaka liñuy waxtane tay ci lañ ko gëna waxtane ci biir fanwéré at yoyu le bind kat yi bind ci wax kat yi wax ci bu ko défé mu laaj nak ñu jangat ko jangatin wo xamné wi jangat bi day delu ci l'islam day wëru ci l'islam pour julit ñi xam lan mo ci seen taxaway ak sax lan moy mondialisation ñu dégg ko xam ko motax ñu tanal leen ño xam nañ comme ni ma len ko waxe ay magu dara lañu yalla def nañu rafetal ñaari xam xam yépp muy xam xamu diiné ak xam xam yi nga xamé na moy xam xamu aduna buñ ko mune waxé nonu ngir ngeen dégguñu baye xam xam yépp xam xamu diiné la ñu invité fi suñu mag suñu xarit suñu soppé docteur Momar Kane xamna né kenn dootu ko présenter kenn ndaxte yag na di téwé gëstu ak ay géewi xam xam yu melni muy sociologue de renommée ñepp xam ko ci biir réew mi ak ci bitim réew kon oustaz ma nglay nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa khulafahi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa alaykum assalam oustaz tanja wa alaykum assalam wa rahmatullah ngi lay delu nuyo ma bu tand ak sama mbokk mi sen job ak ñi nga xam na ñoo ñuy deglu di ñaan yalla nam mom mi bam tawfiq mu defalu tawfiq ci waxtaan wi ba ñariñ man ci joggi ki ci dess fete sama chamagne momit sama soppele sama mak sama xarit di al oustaz Mohamed Sherif Diop Mohamed Sherif Diop boko tuddé rek xel yi dem ci émission yu am solo yi muy def ci télévision ak radio bu mag bi muy imam di gëstu kat di jàngalé kat ci ñaari wal yépp momit ñu invité ko fi pour thème bi momit mu indul ñu ci ay lèr lèr al oustad ma nglay nuyu assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا
من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا استاذ نوي وعليكم السلام ورحمه الله ديلاك واخ ديك واخ دكتور دي نويو سونو تكنيسيان يي di nuyu mbokku télévision RDV ñakaru ñep di len wax ni marhaban ci ëttu gëstu ndax ñun duñu borom xam xam ci dëg dëg waye nak ñu bëgg gëstu xam xam lañu di ñaan yalla ci jotaay bi mu defal nu dëgg ak top amin yalla defal nu dëgg ak top amin barakallah jërëjëf kon ma tambali ci sama ndeyjor al oustad docteur Mamar Kane buñu doon wax tay ñu définiron ñu ci terme yu yomb yu leer ba ki ñuy sétan mëna ci jël ndëriñ ci lan moy loolu ñuy tuddé la mondialisation wala la globalisation tubab arabique ko wax al awlama ci ay terme yu leer yo xamne yu jappandi la buñ la lajoon nga defri nañu ko lan nga ñuy tontu jeureujeuf oustaz xamna lu xawa compliqué nga war ko wax ci waxin wu simple mom yombul ndax mondialisation mom am nga lo ci wax legi ay événement yo xamné wax nga ko yo xamné lenn la ci ay événement waye danaka man nga wax né 20e siècle bi même lu ko jitu sax yu bari événement yu bari day dugg ci cadre lu ñu wax mondialisation mondialisation la baal la waxana bi dañ ko jël tuddé ko doxeen wu jamono di dox ba ag ci tedd ni mu tedd tay manam dynamique la bo xamne bi adina mokoy doxé ba axe fi nga xamne tay bañu wéré baat buñ ko wara tuddé tudduñ ko dul mondialisation té modi adina bi ni mo mel ci mbindine non la massa mel continent yi lim nañ ko 5 continents yo xamne bu ci nek ben aw xur la ci adina continent bu ci nek ay dekk nga fa ay nit nga fa dekk waye nan bo de delu ci ber histoire da nga xamne amul won gëndeluko amul ku nek da nga nekkon ci ber ba nga nekkon askano fa xat manam askano fa nga nekkon yow muy sa ber bo xamne bi dafa am dig loy def fofu koy def loy xalat fofu nga koy xalaté waye adina yi dox ba mujju dig yoyu commencé di daanu batay adina bi nek lu ben way tuddé un village planétaire ba bi amna solo ndax village moy dekk yu ndaw yi xam nga dekk yu ndaw likoy mandargal moy ñeppay xamanté ñeppay dem lenté ñeppay dugënté ñeppay am lenté su ko défé su ko tuddé non c'est que adina bi doxna ma nga xamné continent yoyu ak rew yoyu ak gox yoyu nga xam dafa won sen dig ba ku nek do jot ci sa morom yoyu dig yoyu yepp daanu tay ba nit ñi tay mana man di dem lenté di dik lenté liñu tuddu ci économie la libre circulation des biens et des personnes nga xamne ku ne man nga dem fone tay ci adina luñu bay fi tay man ñe nek amerique man nañ ko jëriñu lañuy bay amerique di jëf fi lañu fay liggéey ci industrie ay yéré di ñëw fi lañuy liggéey fi di dem fofu loolu tay yomb bis bu ne nga wax ak ben way bu nekk amérique lo xamné li am ay jamono bi ci kanam mun lo ko am bu xasse nit xasse ba dem tukki da nek da dé ci yow waye tay ji bis bu ne nga wax ak nit ko xamné amérique la nekk moyen de communication yu dugulante xam yu dugulante ci walu politique ak terelinu dox ak adina idéologie yépp di doxante tay ba nga xamné tay dal kenn du jaamuru ci sa morom ci adina bi lolu dal buñ ko dé teunk lolu moy mondialisation ak nañ jamono bo xamné bi du kenn mo nek tay nek seul
ben réew nekatul seul ben idéologie nekatul seul lepp tay dafa nek ci ben pench lool dal lañu mëna tuddé mondialisation wa kon dal buma dé wax doxene doxenu jamono la ag fo xamné fi adina bi gëndolona rofolondo dugëndona ba kenn mëna tut umpo sa morom tay lool amna solo oustad li nga wax ci définition bi wax deug yalla simple na té jot na quand même ndaxte ni nga ko waxé baat bi nga utilisé sank moy village planétaire nga xamné suñu benn membre baax dafa ko don tuddé as ndeuk su ndaw néna aduna bi légui nek na as ndeuk kon lolu moy firi li nga wax légui moy né dafa melni rek benn as ndeuk so xamné si comme ni nga xamé ñeppay xamanté ñeppay demlanté ñeppay dikalanté lolu amna solo oustad professeur Bachir Chérif même question bi la lay poser parce que dina tax mu gëna lèr ci ki ñu sétane mondialisation globalisation moy lan waaw xana soft ci li docteur wax absolument docteur defa diko na ay baat moy gëndalé ak lënkalé xam nga aduna ni mu ko waxe yalla dafa ko sédalé ci ay continent yo xamni ci ndjal ben jokko ak sa morom danaka amul won kenn ku ne da nga yakarone aduna mo geyam ci fi nga nek rek li jël sa geej rek pour yow gannaaw aduna la li jël tund wi ngay dund rek gannaaw aduna la aduna di dox nak ba yag communication yi di développer mbir mi mo ngi commencé ci 19e siècle communication développé bateau yi di daw nit yi genn seeni eut xamne amna leneen lu fi ne waye and ak lolu lepp dekk bu ci nek nak nga garder sa frontière xam nga tay Sénégal dafa am frontière Mali am frontière France am frontière mondialisation nak bi mu diké dafa djéggi frontière yoyu moy ndeuk su ndaw si nga wax nga xamni légui mëna to teju ci biir Sénégal li sa mbay ni la kay doxalé dédé li ngay def dafa djéxital ci Gambie dafa djéxital ci États-Unis lañuy def ci Union Soviétique day djéxital ci yow bon bu féké da nga ko teunk bu gaaw rek da ngay wax ni mondialisation moy tay aduna bi dem na ba ku ne tisso fele ca pôle nord ñu ni la yarhamukallah ci pôle sud ku ne tisso ci Sénégal ñu ni la yarhamukallah ca Arabie Saoudite lepp nek ben misali joxe naka moy tay da nga fi ñu tok ni nga yor sa téléphone wala sa téléviseur ngay wax ak nit ko xam nga ci gannaaw yi aduna lo xamni demb ak barki demb xel mënu ko won xalaat baka wax yu de wax dañu ne li ay gënt la mënu ko nek bon aduna dem na tay dal nga di ba ci walu communication ci walu économie mbir yi dem nañu ba gis ni waratul mëna takaliko motax ngay gis ensemble yu mag yi di gën ay Union Soviétique gën États-Unis gën Union Européenne gën nit ñi di xalaat ci États-Unis d'Afrique parce que tay kenn mënul dem ak sa bop ëtt le penc la mo xamni neeg yi ño fi ne rek muy réew yi waye ño bok ëtt mi ño bok añ bi ño bok rër bi bon nga ni mondialisation dal moy ku ne yaay fatu ci sa nek fanan waye buñu yéwo ñep ci penc mi lañuy dajé lolu gëna lër wax dëgg yalla li nga sof ci waxu docteur gëna lëral définition bi bu baax waye question bi dafay xëc ci benen question xam nga wax na la ci fanwéré at yi wala ñeen fukat yi ci xew effectivement depuis siècle bu ko jitu la waye événement yi ni tégaloo ci siècle bi tégaloo ko ci siècle bi passé ci suñu siècle bi la gëna tégaloo effectivement ñu gis bindikat yu bari di bind waye man limay laajat docteur Momar est-ce que mondialisation tel que ni ngeen mako définiré est-ce que mënuñu ci gis ben lo arabiy di tuddé hisanu turwada manam le cheval de Troie nga xamné duggal nañ ci ay mbir yu bari yo xamné yi bañ ko ci duggal ñattogon dako ci duggal amna ñun ci bolé wu ñu bari ci kaw suuf
est-ce que lolu nekul ben cheval de Troie bo xamné bi dañ ci duggal yi nga xamé né ñom mom lañu bëgg mom lañu arrangé ginnaw biñu xamé né seeni bind kat bind nañu té bañuy bind amna ci ño xamné sax bëggu ñoon bind yé feñ wayé ginnaw ga bind yi feñ na pour jëmmal né ginnaw bi Union soviétique daano nga xamé né légui américain ñofu nek ak sen hégémonie est-ce que ginnaw biñu waxé né ñom ñoy taxaw nek bour ak bumi ci aduna bi seni théoriciens théoriser len lolu ku ci melni Samuel Huntington ci waxu la fin de l'histoire wala choc des civilisations ku ci melni Francis Fukuyama ci la fin de l'histoire yoyep nga xamé dang ci jangat né hégémonie américaine bi lañuy jëm manam souxat pour mo meud yenen xéet yi effectivement parce que doole yamul. Est-ce que ce que je veux dire, c'est que le piège ou le hissan de Troie, c'est le cheval de Troie? Oui, Oustaz, vous savez, maintenant, nous sommes sur la mondialisation. La mondialisation, c'est la nature. Benen baat buñu jëfëdiko bo xane bi nak moy léral li nga wax buñu dé mondialisation dafa am lu ñu tuddé mondialisme wuté nañ mondialisation moy processus la dynamique la bo xane day dox kenn mënu ci dara waye mondialisme mom idéologie manam ko xamné ki mom mi ngi xalaat né doxinu adina woowu dafa wara dox bo xamné bi ñariñam lay dox mokoy contrôler kok idéologie la c'est vrai mondialisme alors lool nak mom nga doon wax légui ni ndax dama la jox rek ben exemple bu ndaw wala ñuy dug ci détail dafa am tay lu américain di jëfëndiko ak tubaab yi en règle générale diko perspective xam xam la bo xamné bi président bi fi nekkon sangor ku amone gis ku amone gis la donte bokku ñu ay affaire mais ku amone gis la ndax demone na fa wax ba di wax daan wax ci discoursam ñun de africain dañu wara yito perspective d'ailleurs bo sello le père de la perspective ki nga xamne mom moy ndeyu xalaat bo xalaat Gaston Berger mom mo taxone mom sangor mo kay ci le Gaston Berger perspective moy lan moy xalat d'ici 10 ans d'ici 20 ans d'ici 30 ans nan la adina bi di mel te lolou gestu bobu nga diko gesto ci tendance tay xol économie fum toll xol politique fum toll xol relation internationale fum toll nga xol technologie ak science fum toll nga ni affaire bi demé ni dal dans 10 ans, dans 20 ans, dans 30 ans, ni lay wara mel. Perspective. Waye, il y a plus du rek ni lay wara mel. Moy nan lay def ba dans 10 ans, 20 ans, 30 ans adina mel ni mako beugé man. Suma défé li tay, suma tiabaxé fi tay, suma essayé li, suma jaré fi, suma défé ni dans 10 ans, 20 ans non lay mel. OK. Ay man exemple xana bi waxna legui rah ahmad dam jay dama ko wax legui dama la yeureum parce que niveau bi ngay waxe gaay bokkuñ absolument waye gis nga débat bob ci dama ko jëlou rek planification ci perspective la dugg ci ay calcul yo xamné tay ñom américain yi tubaab yi ñom ay calcul lañu def yo xamné jamono xeyna buñ duggé ba ci waxtaan na ko xay dama bëgg fa nek mondialisation mom du yité kenn ku dul yalla waye mondialisme mom idéologie bo xane am ay borom doole ñoko yori ci aduna bi diko doxal am fuñu jëm ay bëgg ay xalaat ay tereline ay pexé yo xamné ñi ngi koy def tay pour aduna bi mel ni mu bëgg tay moy ñu contrôler ko xeyna buñu dem ba ci bir waxtane dañu ci détail ñaan la fuñu ak fuñu jaar bi bëgg def wa oustaz deng lu docteur wax amna solo sew sew bobu sax amna ñu muy rëcc ñu bari man ci la bok mondialisation et le mondialisme. Je me suis dit, je vais vous dire,
ci côté bobu lan nga ci dolli wa ci côté bobu damay deugal li docteur wax xam nga yalla dafa bind aduna bo xolé tarikh rek ci bu mu tabalé ba légui ay nit ñoy xëccio aduna jamono bu nekk ci histoire nga di ci ben siècle wala ñaar wala ñatt day am li ñuy wax ñaari grande puissance yo xam ni ñoy not aduna sepuk mu dugg ci lawla daf wallahi nas ba'du bi ba'di il faut yalla tek ay principe de d'opposition lolu moy tax nit ñi di gor gor légui nak ci principe d'opposition bobu lu normal la pour nga ni man comme ni docteur waxé aduna dama bëgg mu jëm fi ma bëgg parce que lolu nak motax yalla subhanahu wa ta'ala yabal yalla tibbi alayhi salam pour mu ñëw fenkante xëccionté gaay ba aduna jëm fi l'islam bëgg baña jëm fi gaaji bëgg xam nga koku bon déjà poser le principe benen bi mu poser principe universalisme muy mondialisation wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin yalla dafa mondialiser ak yonentou yalla islam bamou koy wax ñep dañu wax ki day tiaxan rek mom yonentou arab yi la ba legi sax da ngay deg ñu wax yonentou arab yi la mune duma ka yonentou alam bil alam bon fofu li nga fay dege moy mondialisation dafa normal dafa normal té itam ci djégu yi aduna di doxé la bok aduna ba mu soso ba tay mentalité yi day gëna yokku xam xam di gëna yokku tay buñu waxé mondialisation li ka jur moy xam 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 nga l'islam bi bu ñëwé dafa dal di far frontière physique def frontière pass bi boy frontière bi mu def ko umma mais lolu rek la mondialisation ñëw mondialisation yi nga xamni gëmuñu l'islam ñom dañu wax ni barrière douanière yi comme li docteur waxone circulation des biens et des personnes bi dafa wara am lolou nak ci lañuy gesto ñom genné ay technique yu défar ay moyens de communication ay moyens de déplacement bañu yexé ci internet bi tay nga xamni nak mom mo xëtt nak barrière yépp lo bëgg ci sa dëkk lo ci bëggul yépp par force day ñëw ci fofu nak lu jaadu la kenn ku ci nak taxaw ni ah man nan lay def ba li ma jariñu ci parce que mondialisation bi aussi jariñu moko taxaju bo déggé réew yu magi ñu dajé di waxtaan duñu waxtaan pour di bon produit wu arachide bi wala produit pétrole bi buñu koy wax pour ñëpp lañuy wax and ak nak soralé ci biir ni man pétrole bi nak ma ci wara gëna jariñ man jama bi ma ko wara akimo man kat lëni gaay yoré ci Fort Fat ci Sénégal Sénégal da nam mo koy produire waye man dama bëgg mu ñëw ci sama usine bon lolu dama yaakaar ni dox bu normal la dox bu normal la itam ku ne di xëccu aduna ci xëccu ci lay avancer li dess moy bu ñuy teural di wax aduna fi la jëm lan nga teural yow pour aduna jëm fi nga bëgg parce que aussi do taxaw nga téré waji ni ka do teural pour yilif aduna manu nek yow lan nga def pour lolu mom wutna ay borom xam xam yow sax buñu jëlé kaawu julit ni bo amé borom xam xam ñom ñu jël ke fay ka lo xam mëno ko fay muy produire pour ñom mais yow lan ngay def yow pour contrecarrer lolu mu nek ben façon guerre bu bess bo xamni du ay fétal mais guerre xam xam la pour yow nga not aduna bi nan nga kay noté moy yow ngay produire yow da ngay bok ci ñi nga xamni dañuy sos meññité fi bes ki créé ak ki nga xamni nek luddul dundé di consommer fofu la mbir bi di nek nak ki créé bon par force mom moy not aduna mo kay dominer ki consommer mom dañu koy womat rek bi yonatou yalla islam ñewé mom dafa daldi wëlbu ci aduna xam nga bobo romain yek persien yek ñoo fi né mais ci dir bu gatt nga gis mu formé ay nit yo xamni ci walu xam xam médecine mathématique géologie nga né aduna yépp ñu ñew ñom fiñu ko fekkon ñu yëkëti ke mu dem l'islam dal di ñew nek première puissance ci aduna bon lolu nonu doxinu aduna bu naturel la bu normal inshallah bu né lolu warulam rek moy ñun dañu bëgg aduna sux aduna yaqo mais nak légui kay man damay wax docteur mi dafa bëgg yilif aduna ma bëgg yilif aduna numay def pour yilif
fofu nak la sunu rew afrique ak rew julit ni nak war taxaw jël exemple ci ñoña ñoña ñom ñep ñu gis ñuy wut ñu andal pour yok sen doole mais lutax ñu di sédali ko duñu wut bolo ñun ci afrique bolo ñun ci julit ni pour yok sunu doole ba nga xamne dañuy mëna nek ben carton bo xamne da ngay taxaw ci carton bu ne koku moy doole physique mais nga wuti doole xam xam tay ji sunu jang ak sunu jangale dafa war jëm ci mondialisation ñun waratunu nek ci ay mokal rek quoi mokal rek fessel sa bop mais da nga wara nek ci di commencer di créer xalé bi nek ci école primaire warna commencer di man créer ay upukay warna commencer di man créer ay radio yu ndaw warna man commencer djigi lek ak nan am yeneen ambition bon choc des ambitions bop vraiment koku mom moy xex bi koku itam mom moy djublu way aduna bi ñun bu no taxawé rek ñun en tant que julit ñu wax gaay yi ñu ngi fexé mais bu ñuy fexé da ngay fexé wayam kurun wa yam kurun la yalla waxul wayam kurun rek yow demal ci courageer li bra yam kurun la yalla mo xam nga du fexé moy ñu ngi fexé julit ni di fexé absolument alors dañuy fexé ngay fexé pour nangu bir mi ci sen loxo ñu dal lolu ñu yaakar ni mo wara nek taxaway julit bi mu dégg bu baax li ko yalla subhanahu wa ta'ala wax comme ñun ñoy yoré li nga xamni mom moy def na prospection yépp ba yowmal xiyam def na lepp tracer route yi bon ñun li ñu déssé mom moy di nek au devant de l'humanité nek au devant ñoy war nek wagon wu bop aduna yépp dafa war nek wagon wu gannaaw man toujours dama wax li position bi américain yi taxaw tay julit ñoo ci wara taxaw mais nak pexé yi bon fi mu tollu sorti na ndax bo xolé suñu rew yépp ñun ñu ngi xex ci ay latch souf su ndaw ñu ngi xex ci yow sa passe-passe yaquna sama passe-passe moy bu baax bi dañ ñu duggal ci ay détails ñom jëm vers l'essentiel ba nga xamni bis bo yéwo sax sen peund rek doto ko ci waxuma lak nak nga daan nan lay dabé gaay mais sen peund rek mënoto ko ci bon fofu mom il faut réveiller la laj yéwu la laj pour yegg ni aduna day dox té nit ñi ñokay dox nit ñoñu diko doxal nit ay pexé lañ koy doxalé ci kom ci walu kom pexé lañ koy doxalé ci walu qualité wu nit yi gaay pexé lañ koy doxalé ci walu xam xam bu xéréñ té tay ji aduna fa dafa tollu fo xamni xam xam bu xéréñul sax mo mënatul dem xam xam bu xéréñul mo mënatul dem mahkumun alayhi bil maut oustaz sa wax amna solo ndax té d'ailleurs question bi ma bëggone poser mu top ci laal nga ci lu bari mais lima ci gëna neex moy exemple bi nga joxé ci ñi nga xamone ñoo taw woon dina ji jël ko ci yoonte walay sallatu wassalam dañu mondialiser won dañu mondial parce que wax nga ko rôle yoonte walay sallatu wassalam moy mu ñew mondialiser mbax mondialiser al khair ci aduna bi te yalla mayon nako mom ak ñi mu andalon réussiron nañ ko quasiment parce que mang koy waxtane dembu ma len di wax ben way bu ñu dima set ci ku bari xam la nak ñuy waxtan maneko xana xamone xam yépp duma bayyi ben yo xamne actuellement nitam ci sukkandiku di jëriñ moromum nit ab musulman mo bind téré bi ci jëk ma jox exemple ci yu bari maneko Rajes Avicenne Abi Roez maneko Gibraltar Ibn Sina Ibn Rushd ci Abi Roez Fakhrul Razi ñu ne Rajes maneko tu sais le premier livre médecine du monde que ko bin moy Ibn Sina il s'intitule le canon al qanun fi tibb maneko buñ ko soxla ñun jur ñi tay dañuy dem Louvre à Paris pour xol manuscrit maneko ñoñu ñoron suñuy mam sahaba yi tabi'u tabi'in kon li nga wax lu am solo lo xamne li lool la warona indi comme question pour joxo professeur Momar parce que lima bëggoon wax tambali nako moy duma wax sax mondialisation mais terme bi nga jox daf ma leral sama xel moy mondialisme moy légui mondialisme légui machine la bo xamne bi déclencher wona mi ngi dem ngi jël yonam di dem ñun ñi ngi ci biir légui ñun en tant que julit lan moy wara nek suñu taxaway pour buñu perdre suñu identité parce que identité bi moy ñuy def ñuy julit pour ñu bañ por suñu huwiya ka muslimin te ñi ngi ci bobu wagon di dem lan mo wara nek suñu attitude ci biir wagon bobu le
nga xamé ni ñu ko bokk ak ñëpp. Waaw oustaz, xam nga li oustaz Diop wax léegi lu am solo la. C'est à dire que wax na dëgg ne xëccoo moom dafa munta ñàkk. Ndax ku ne yaa ngi ak benn culture, benn idéologie boo xam ne jàpp nga ne moo gën ci àddina bi. Te ku nekk li nga meññal itam danga ni nga bëggee sa bopp ngay bëggee loolu. Bu ko defee da ngay bëgg sa xalaat wéy ci àddina bi, dox ci àddina bi. Avant ñuy ab monde bi di gëndaliko société boo dem am na culture. Culture damay wax ne li koy jur ñett mbir la, ci ñett soxla lay balle. Soxlay lekk dund, soxla defar diggante yi nit ñi, ak la soxla tontu lu ñuy tuddee question existentielle. Te mooy fu ma jógee, àddina mooy lan, dee mooy lan. Su dee lekk ak yooyu moom moo indi ay technologie, ay technique agricole, technique d'extraction minière, et cetera. Su fekkee ne mbiru régulation la, moom mooy indi loi yi, mooy indi règle morale yi pour defar diggante nit ñi. Bu dee question existentielle moo indi diine. Da nga dégg bu rewee société ba nekk, boo demee da nga fa fekk loolu mu nekk culture am. Kon nag suñu demee ba tey société yi gëndaliko day daal di laaj benn culture boo xam ne day tiim yépp. Donc dafay am espèce de rivalité idéologique. Et da rivalité de culture, de système. Yàlla xamoon na loolu. Moo tax ma wax ne wallazi arsala rasulahu bil huda wa din al haq li yuzhirahu ala din kulli. Waaw yàlla moom wan na ne système bi nga xam ne te système boroom lu tax pourquoi parce que culture boo dem dafay jël couleur locale. Nit ñi bu ñuy répondre ci question existentielle yi wala yooyu ci seen ëtt rek la ñuy xool. Su nit ñi dajee nag ñun ñi dajee benn mooy mën a am. Benn nga ëpp doole nit ki imposé ko sa bos wala mu gis ne sa bos moo gën mu bàyyi bosam. Xam nga loolu de. Waaye nag dama lay laaj bu nit ñëpp dajee ku nekk indaale sa culture foog ñu sa ban moo gën. Mu ñàkk. Du problème bi nekkul ci maa lépp doole dama lay imposé lii. Moo tax lislam daan wax laa kiraa fi diin. Laa kiraa fi diin. Waaw xat tabay na rochi minal xëy. Minal xëy. Waaye yàlla mi nga xam ne. Parce que bu ñu jëlee société culture yi. Jël peuple yi. Bu ñu xeetee li nga xam ne ñoo ko balale ci seen bopp ñoo ko balale seen xel. Bu ñu ko xeetee. Te mooy li nga gëm, li nga xam, li nga man, li nga miin. Mooy sa culture. Européens yi am ko, Américains yi am ko, Chinois yi am ko, Sénégalais yi am ko, ku nekk am ko. Bu ñu xeetee loolu ba jot nite nit. Dégg nga de maanaam bu ñu dindee Sénégalais bi li def Sénégalité ba mu nekk nit rek nit kese. Li ngeen tuddee ëllu kullu. Ñu dindi ko ci Chinois bi. Culture bi mën a dajale ñooñu ñëpp nag mooy culture bi ki yàlla ki nga xam ne moo bindu doomu aadama. Est ce que dégg nga bu baax li ma la wax. Bu baax. Mooy culture boobu culture transcendance la. Maanaam culture la boo xam ne jógewul fii ci suuf du ay nit ko xalaat. Dëgg la. Ki tiim ñëpp amul benn ethnie amul benn culture amul ki tiim ñëpp moom ñëpp xam ñëpp moom moo indi culture boo xam ne bu monde bi demee ba gëntalu culture boobu rek moo mën a dox jëriñ ñëpp. Léegi nga dégg fii Sénégal ndeysaan ci ñàkk a xam voilà yéen jël culture arabe yi. Ñi jël culture bi ñun am nañu culture traditionnelle ñooñu xamuñu lu xew. Xamuñu ñi gën a xeex li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam arabe la wala déet. Ñi gën a xeex li fi yonente bi indi xamuloo li fi yonente bi indi bi mu agsé fii presque ñu dañ koo nangu ndax gis rafetaay bi mais arabe dañ koo xeex. Kon bu fekkoon ne mbiru arabe rek la. Borom mbiru asabiye rek la mais kon dañ koy nangu ñoom. Mais dañ ko wax donc culture boobu jugul fii. Culture transcendantale la ci kaw la jógee. Moom dafa tiim yépp moo tax culture universelle la moo tax yàlla di ko wax ne ko ma muy wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin waaye kaafatan lin nas. Gis nga oustaz dëgg la mbokk mi wax na ko léegi bu jullit ñi waruñu yaa caaral
parce que amna jamono deug la culture fi jallone yep dañu civilisation fi jallone yep dañu sox parce que culture yi ki da fay wax ni borom khadima nu traité yoy Ibn Khaldun da wax ni société culture sociale civilisation yi dañuy juddou dundou ba mag dé ñet kilo mais koku civilisation yi xamné da balé ci doomu ba tax ci waaw mais civilisation bi yalla indi bobu mom do fu da na éclipsé wona mais du décliner xam nga éclipsé xam nga éclipsé moy lu laqu rek mais day feñat té l'islam dafa am ben conception histoire du conception linéaire comme ni nga xamné non la ko yeen xam xamu adina yi jappé ni adina day dox rek melni yoon wo xam ni day continuer rek di dox rek dem rek l'histoire dafa am histoire conception histoire islam dafa cyclique cyclique motax yalla bu massa yoni ben yonent mu ñew set jamono ni jamono tedde ak la ca bon ak la ko wara baxal mu ñew defarat waye bu fa joge rek nga gis nit ñi commencé delu wat ligueyu shaytan ak bakam delu wat ba dugat ba ak lu ñu wax un cycle de mécréance waye bu cycle de mécréance bi agge ba soti yalla ci yeur ma dem encore yoni ben yonent mu defarat Allahu akbar lolu nak succession prophète yoy nak ñew yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy jéxal waye processus delu wat ci kufr mom processus bom da fi nek ba legui waye nak kon legui est ce que yalla da fa yoni wat benen yonent gannaaw yonent mom sallallahu alayhi wasallam waye nak delu wat ci ay jangalem mo fi nek non lay wax ci wadul ko jottu weda bu ngeen demé ba xamatu len fu ngeen jëm jëlul len ci sama ci alquran sunna waaw lolu ci lolu lañ nek tay xam nga bo xolé jamono bi waxna deug bo xolé julli ñi tay fuñu toll situation yu toll doyna xatna metti na critique jafena critique metti na julli bu nek sa xol daf ci metti critique waye bala muy neex metti bala muy neex metti waye waxu yalla du dañ te li nga wax ni deug la ci julli ñi lu wara jaare waye yalla mo jël engagement wayam kuruna wallahu khairul makirin liñu yaa wax ni ngi jëm c'est amnañu pexé yu bari waxna dañuy prospective ay think tank lañu am actuellement ñu wax think tank ay groupe lañu yo xamné ay boromi xam lañu ci domaine bu nek rew bu nek amnañ fañu leen fa nekkal amnay jamono ndaysan ñam ci yalla ci daanu gëstu lool bu baax son ci Abdou Latif Gueye ndaysan la trilatéral nga xamné Brzezinski ci bi ñew Brzezinski xana moy conseiller mo doon conseil Clinton di conseil Obama bi sax ñom ñoo créé loolu ak ñom Kissinger ak yenn officiel japonais etc ak Europe ñoo ñoy xalatal pouvoir yi nga xamne ñu nek Amérique ak France ñoo leen di xalatal think tank yoy ci la fukk yama ci ben think tank la bokk Washington bobu ci ben fin tank la bok donc ay groupe d'intellectuel la ñu xaj ñu xamnu ñu réfléchir ci jamono ñom ñoy orienter politique étrangère au pays occidentaux yépp pratiquement té cette organisation dafa dem ba xamné dañu jekku suñu réew yi dañu leen jekku ba la ñu xam suñu réew do comprendre mais so xamé ni organisation yi tedde do da nga xam lutax da sa xol dana ci metti nak waye da nga xam lutax ndax dañu am ay nit ñu xam nañu nek ci bokku ci biir ba paré ñoo ay président de la République lañuy doon ay ministre lañuy doon ay généraux lañuy doon ay médecins lañuy doon ci lepp ay magistrat c'est pas pour rien nga jek ben groupe médecin dajé rek da nañu def avortement dañ ko def avortement da defa ne ci ñom la joggi dafa am fu muy tedde yoy nak pexe yooyu ñoom ñuy jéem diko doxal ci àddina bi loolu dafa dajeeg ne l'islam ci nammeelu yàlla ba naxnu nazalna
zeka zekra wo ina lo la xam nga lolou lepp moy du question terre bi rek kesse de def may limu eum ci idéologie ak namelu régir les rapports pan humain lolou la yalla di wax fofu yalla ko sam sal islam day met rek day jafé rek wayé mi ngi ci processus bi processus delu ci ci la nek xeyna nak da fay feyé ci côté julit ñi mais même ci biir occidentaux yi ma nga fay fay deug la wax un exemple oustaz jusqu'à la chute du mur de Berlin amone ay idéologie yu xamni yu gëna mak ñu wax les macro idéologie moy libéralisme marxisme ñu mel ñu sédu adina bi mu la ñom rek ñofi nek ba nga xamné élite yi nga xamné ñoo nek ci pays africain yi sax pays arabe yi élite yoy dañ leen mujj enfermer ci ben cercle manam bo dawe libéralisme rek marxisme nga jëm bo joggé marxisme rek libéralisme nga jëm mu melni kan leen am fu am ben way ben goor gu ñew bu kenn xamulun xeyna mu ñew la sharqiya wala la gharbiya way allahu akbar lolu lolu nañ tay moy dox tay non sorry il doit même dans occidental monde occidental les événements fay jaar dañ ñu ben julit buñu né intégriste le terroriste la ñu japp ko dem duwul ko ci prison mu fekk fa ay ñu dëkk ci réew ma jang ci réew ma à 2 jours 3 jours mu wul wati len lolu daf leen jaxal motax fim nek ni puñu tejj biñu tejj benn julli fofu daf leen def problème parce que kuñu mais lolu moy lan c'est à dire que idéologie xamné mom la ñooñu daan dem di ci idéologie yépp daanu tay té nit dafa soxla dafa am lu ñu wax tudé appétence idéologique ni ngay am appétit lek non nga né appétence idéologique lo xamné da lay orienter waaw té mom dox santal fi nek appétence idéologique parce que marxisme moderne libéralisme ou idéologie, ça au fond. Idéologie. Libéralisme, idéologie. Marxisme, idéologie. Mais comme à mon comme les gens sont en appétence idéologique, ni à mon femme, les nuls, toutes les sectes. Sectes, je veux dire, les net, les cocos, les gens, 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 à mon auto de 800 sectes. 800 sectes. Bon, d'amener Amérique, le fanéquin, Hamon, on a même des sectes sataniques. Nous avons mis sataniques. Alors, mais le problème, moi, je suis un chef. Compétence du développement. Je suis un spirituel, fin spirituel. Absolument. Moi, l'islam, nous sommes comblés. Notre société est fragile, nous, qui connaît l'islam. Yu fragile la bo ñu démé idéologie bu démé ba utiliser doole rek c'est que bo sonu sonu donc lool dama bëgg délu ci lima bëgg wax lay moy julit ñom danaka instrument lañu way duñ ci dara ay instrument lañ ci volonté borom bi tabarak wa taala da fay réaliser deug wallahu mutumun nuri wallahu karaka ken mënu ci dara donc fofu lay jaar nak mu jaar moy fi moy dem ba xamné xolal l'islam bañ ko dalé xex ñagna ci jamono yont ñagna ko xex forme xex bu nek gis nga xex buñu xex tay ni rek bo ci jamono fekk ci nabi amon da ci benen forme absolument ñu continue diko xex ba jamono bi amna jamono jappone na réussir na parce que dans les pays musulmans yi nga xamné peut-être ñu ngi jël xama yarabi saoudi ay égypte ay nangam xam nga demone nañ ba fofu ay nationalisme ay marxisme ay socialisme yoy mo fa duggon bo xane danaka l'islam mom danaka ken waxal ay foyer ñu fa nekkon yo xamni ay foyer diné mais ci walu nan lañuy sayto adina bi danaka waxtuñ ko mais lolu tay xolatay pe yoy amatu ben alternative lu l'islam Marzouki bi nekkon président tunisien dafa wax ne li jafé li xex contre les islamistes moy démocratie bi nga xamné tuba bi mom lañu xalat japp ne moy le meilleur système wax bop le moins mauvais des systèmes démocratie boko doxal dans les pays musulmans rien du ñu jël pouvoir c'est vrai dëgg dëgg
amna histoire yi xew yépp dans le monde musulman depuis pratiquement 79 ba nga wax suñ ko topé ba topé ko moy fiñu wol islam leen fa leen islam wuyu gañé leen fa ñu né du fi am donc limay wax né kon julen ñi extrêmement lañ ci yalla mo yoré mbir yi maintenant julen ñi ci gëna ci gën moy ñi nga xamné tel nañu yewu ci lolu tay tam ñu xam jamono fu mu tollu waxna ko barki dem ci ben conférence connaissance des textes comme ñu ko waxé légui way connaissance du contexte waaw très important sur au niveau des intelligences il faut ñu xam fu jamono tollu c'est très important xam lu ñuy def ak ñoo parce que du tiagne confrontation ya tam mara man go xamné gi bu dé confrontation ni rek ñu lepp dolé deug la ñu lepp arme fouf du ben bu xamala ñu le épargne mara ñu pex sax légui gis nga dama lay jox ben exemple ndaw gis nga tay ñun fi suñu réew mi wax nga lay sociologue amnay sociologue amnay anthropologue absolument waye xamuñu réew mi da bëre ni ci so bëggé xam ñu xam réew mi da ngay dem amérique da ngay dem bibliothèque pentagone da nga fa dékk téré yo xamné yow fa nga dékk fa nga ciosano bind nañ ci pentagone famille tanjay ni ñu mel fi ñu jaar pentagone té lol xam nga ñukoy defa ñu ñëw fi wax né paix mo leen fi indi ko corde la paix xam nga dé na da ñu xam né paix mo leen fi indi mais la lay woor na lay ñooñu nuñu duggé suñu société xam culture bi prégné wu ci parce que dañ leen ko jangal ñi ci ñëw nga defé nga gis nonu xeb leen ñi ngi genn ci les meilleures universités américaines ay Harvard lañuy genn ñu jangal leen bo démé ci xet nan ngay def ba pénétrer leen ba dugg leen muy force de pénétration bu ñëwé xam nga tay bo démé Ouarzazate gi ci biir Alcorane Tambacounda ñu lak ay sopp ñëw d'abord nga nek tuwab ñu yéggu ci ah tuwab bi nga ñëw di sol seen yéri di sol seen ay param jaay nek di ay lay tangara di lak seen lak li ci gëna doyor nonu di lak seen lek yi dal de ubil lañu dencion ci xom ci xom yi ñuy wax mali walis yi gal yi ubil la mband yi lepp lañu ubil nga bind dama ko wax parce que dama ko xam parce que man dama bu dund castor 8 ans castor gi 8 ans di fréquenter jakk ji xam ma nga fa nekkon yépp japp ne xamna castor mais bima démé université Laval ci bibliothèque universitaire Laval 5 millions d'ouvrages wala fek ben téré bo xamné bi lama xam ci castor ma ko xamé fofu castor gi wa ko né julit ni dañ leen jekku intellectuellement scientifiquement dañ leen c'est sûr waaw mais nak li sen chance rek moy yalla ngeek ñom di nga wax rek ni yalla yoon téré baangi fi man lako téé sunna sunna bi sallallahu alayhi wasallam fi légui yitté goor goor nak xam mo ci dess mais bu ci dess rek yomb bu ñu agge fofu rek mu yomb ma sha Allah lool dal la ci oustad deug nga li docteur wax ubina ay buntu yu bari yu ama am solo limay yéter ci waxam moy wax na fi ñaar ba ñett yu xamné yu ama am solo la moy étude de prospective yoyu nga xamé né ñom tuba bi dañ koy def té ñun dañ ko ginnawal lolu ma ko ñëk jàng ci livre xamatuma tentu ci livre mais Malik Bennabi mako biddo wax na ci lu yaatu ci lutax julit ñi yenn say ñuy am fay ci seeni programme yu ñuy tek mu né parce que prospective bobu docteur wax mu né amuñu ko benen bi moy ñooñu mu tuddé amna ben terme bu mu utiliser ñi nga xamé né ñoy xalatal think tank yo nga xam ñoy xalatal les grands gouvernements du monde comme le gouvernement américain musna jang ci ben tire geno nga xamné Abu Yahya mu haaji yu bari moko traduire ci tasawuf moko traduire parce que xam nga tasawuf neexu la traduire mu wax ci ben ouvrage mu né wax comme docteur lu wax néna julit ñi je ne partage pas totalement limu wax waye limu wax amna pertinence néna waron nañu am à l'instar de ben mbotay bu mu joxe exemple seeni xalaat kat yo xamné yi ay xalaat kat yu reuy lañu yu mag yu am xam yo xamné yi dañuy dugg ci ruq di xalaatal ay tek ay stratégie yu mucc ay ñeel julit ñi mu ne parce que loolu rek la gis mom parce que mom avant muy nek muy tup nek julit
dafa bokkon ci lolu ma lay wax organisation bobu alors lim fa gis ci réussite ak gaay ni ñi noté aduna mom xamna ni gaay fofu lañ ko jaaré ci am ay borom xam xam yu reuy yuy bew yo xamné seen liggéey nekkul dara luddul li ñu gëm bëgg ko yobbu feele ci kanam naka lañ koy jaaré fan lañuy jaar jumtuwa yu ñu utiliser mu né il est temps juriñi tamit am mbotaay mu mel nonu lé lolu nak ah daf ko wax sanni waye waxam bu wax bu pertinent la est-ce que juriñi oustad professeur cherif est-ce que juriñi malgré docteur lu wax yalla mo yor mbiri wax nako ci alquran la yastakhlifanhum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim yoyon tabe sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ahadith yu bari waye dama lay laaj ma ngi dal xel nak est-ce que jog nañu ñi ngi ci yoonu lolou nga xamé né mom la docteur wax est-ce ñi ngi ci yoon bi est-ce que ñi ngi ci chemin bi tay man nañu wax ñu ngi ci yoon bi and ak xam nga yalla di mu teurele mbir yi docteur wax na ko yalla mo yoré mbir bi diko doxal mais ci teureli nu yalla subhanahu wa ta'ala yonenti yi jitu won bu mbir mi demone ba seus yalla day dégager julit ni dégager len genn len mu yabal ay malakam ñu régler situation xam nga lolu sunna bobu moy dox ba bi Musa djégué dex gi ñu ray Fir'auna yalla ni nak légui xex len légui nak yen khatiluhu yu'azzibuhumullah bi aydikum bon yow sa yow julit bi ay sama jumtu kay pour ma amal lima bëgg ci kaw suuf légui nak julit ñoñu buñu nangul yalla moni dama len di remplacer khaw man ghayrakum summa lam yakunu amthalakum bon amna génération bo xam dafa jall dafa tok ni rek pour mu jall benen génération bi régler problème bi ñew bon julit ni dama ni la lolu mbokk mi wax ci téré bi lolu obligation la tay julit ni té duñu ko def fenn loolu ci téré bi ci alquran ci stratégie yonnati bi sallallahu alayhi wa ali teural ba soppi aduna ci dir bobu nga xamni miracle la ci aduna bon tay ñun dafa laaj effectivement alquran di ñukay jang comme la senghor waxon ci jangat karl marx ak botu kumbando fen bon tay dafa laaj ñu jangat alquran bi solunatu 21e siècle xol laye ji kat bu ngay wax ci julli nam mais ci société lan la ma wara meuna jël ak man fat la wara meuna jaar ba lima bëgg amal ma am ndax ci ñal ben bi waxon nañ ke xëccu la yalla mu ne man amna sibratallah amna numay ciubé mbiri bon amna culture amna économie amna lo bëgg rek amna bon li ci dess mom moy kan moy ñew mu jël laqad yassarna alquran lidhikr laaj bi muy laaj toujours moy fahal min mudakkir est ce que amna ko paré rek paré pour djel affaire bi mais bo ken paréwul pour djel ko yalla duko joxe subhanahu wa ta'ala il faut ñun ñu paré pour djel mbir mi yalla joxe ko ci cadre bobu nak man lay waxé ni tay ji xexu julit ni ci mondialisation moy mondialiser ñom sen pass pass ak sen gis gisu aduna ñun suñu vision du monde il faut ñu taxaw ñëmé ko visualiser xam nga tay bo jëmé visualiser ce gis gisu aduna ñu né terroriste wala mutatarif nga xam ba ban la tubab yi di jëfëm di ko té radicaliser radicaliser nga pourquoi parce que nangu woyam ci julli ak wor mais est-ce que diiné bi julli ak wor la bon premier combat bi ñu tollu tay du wax ak ñi dul julli mais moy wax ak ñi julli ba mu leer ci ñom lan moy sen diiné c'est ça kene diine bi kat amna julli waye nak diine bi moy régler sa assemblée nationale diine bi amna julli mais la shuaib bi ñewon di régler marché bi relation économique diine bi da kay régler diine bi amna julli mais moy régler sa gestion du pouvoir ijallana malikan wallahi lu ñuy falé nan lañuy folé kan lañuy nangu d'abord mu jitalu est ce que dañuy tok rek julit ni ku ñew rek jitalé mais lolou deug la parce que mbokk mo xol na ni ku wotewul ñu wola ku wotewul kep ku wotewul ñu wola xam nga tay ku wote politique do dem ci benen parti politique du wote ci ki bokul fen rek day ñew naan ko bo ma jox la ceeb ak jappale ma ci li t-shirt ak di 2000 francs mais ki wote dañ la fay bayyi bon julit ñi tay
dafa jot fofu nak ci surtout ñi gëna avancer yeen oustaz yeen doadi yeen fofu yeen koku sen liggéey la moy defarat paspas yi degeeralat fet yi wala taxafu taxafu il faut julit bi ñëmé taxaw wax li yalla wax tay ji rew mi ñu tollu rew julit la mais amna lay yo xam ñëmé woko firi tay moko da deg lay yo xam ka kay firi way na muy jaaré ci tefes ga té da nga xam li tax mu jaar ci tefes ñëmé wul jaar ci lay ji yonentu yalla sam da do wax kaddu yo xam ni nit ki duko firi duko ñëmé jangat bon fofu dafa nek tay ji ci ben combat wu delu ci wat ci yoon bi deug la vraiment ñi nga xamni ñom ñoo ci gëna yewu ñu yëgal ñeneen julit ñi leen fi lañuy déllu ci nekatu ñu ci lu tubab yi ni rek ñu taxaw di critiquer lool xam nga da ngay nek di sanni xeer ba mom mu paré ci loolu indi benen ngay sanni xeer mo lay wutal programme mais ñun ñoo wara am programme moy li ñu wax légui planifier ñu ni filé ñom xam nga 2030 nenañu l'islam day dem bo gisé li lepp moy ñom def nañ seen prospection l'islam pile 2030 dekk yi gëna mag dañuy daanu ci l'islam bo moy sax ki kay jité jundit lay do ñom ñu taxaw pour galankor lool mais ñun lan lañu xalaat fi lek 2030 waxuma la 2030 mais 2018 rek lan lañu xalaat ñu xal Sénégal 2019 élection yi di ñew rek lan lañu xalaat pour Sénégal xalaatunu dara waaw xamna après nga tagwale malheureusement wor na mané deglu kat yi ko ci laaj mu néron war na ko ci mais question de temps ko defé waaw sa nga tagwale di la gërëm rek ci confiance bi na am ba invité ñu tam la bu yaatu bo xalé bi man sa ci waxtan na jeex deug la liñ ci xeyna ñaan yalla rek nit ñi comprendre message bi message bi dal moy l'islam mom mu neex julit rek mu naqare len mom moy mo jëm kanam ku xam sa njariñ nak am fayda man nga bok ci bag bi koy jappale waye yalla mom waccion nak ñun yalla di waccion nak bay nañ fi yo xamne ci ay institution sax yo xamne ki mbokk mi fa xana fi legui ne gaay raw nañ bo jëlé fik net beegi mel non c'est vrai mais yalla def na fi ay contre institution yo xamne malheureusement nañ ko wara utiliser liñ ko utiliser waaw il faut ñu utiliser wat ki niñ ko utiliser ni jamono laaj ñu ut ko xam jakkay la mo xam yeneen dal xena yeneen waxtan dañ ci ma sha Allah jeureu jeuf oustaz waaw xana di la gëreum di ñaan yalla mu gëna deugëral taxaway yi amin di jéggalu ci mbokk yi tok yépp and ak ñun ci jotaay bi ci ñoom tay ñu def ci liñ wax nga xam ni xeyna duñu ko waxe du non waye di ñaaxat képp kenn wax di fiñu tollu dal dotul jamono wax mada a du wax deug la jamono yi wax jall jamono jëf lañu nek legi jamono yi jang ak jang wallahi jamono yi leral l'islam ba mu leer ci ñun fi fu nu gëna mëna yok mu leer liñu deg ñu mën ko jëfé la alquran wax sami'na wa ata'na alhamdulillah yalla lolu lañu ñaan di ko ñaanal jotaay bi di sant suñu mbokk docteur Momar Kane di ko gërëm ci taxaway yi di leen gërëm di gërëm suñu technicien jërëjëf di gërëm mbokk yëpp jërëjëf yalla yalla barkel wax dëgg yalla man ma leen di gërëm content na bu baax ndaxte li yombul ndaxte ku ci nekk ci yeen bayina soxla yu bari wax dëgg yalla ñew wuy suñu plateau bi kon lolu lu reey la ci ñun ñi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu fayal liñ leen yalla defal leen tawfiq yalla defal leen salahu dunya wal akhirah yalla may leen al ikhlas fi al qawl wal amal am ngeen ko yalla nañ ko yalla dolli waxtan bi amna solo yalla leen yalla dibinal tiyama kon mbokk yi topon ci sen emission approche tay li lañ leen indilon muy waxtan ci walu mondialisation globalisation suñu ñaari gan yi gis ngeen liñ fi soti ci ay xam xam ci ay deggin lolu yep dañ ko def ngir rek bokk ak yeen li nga xamé né moy deggine wi japp né moy deggine bu baax wi ci jundit bi nu mu wara taxawé face ak li nga xamé né moy xew mo xam mondialisation la mo xam leneen la lu ci nek rek ni ko indi fi waxtan ko yeen insha Allah ta'ala indi len ay kangam yo xamné yalla may leneen ñu match ci lool nga xamé né moy sujet bi ñu nara waxtané kon sen approche tay fi lay yam ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ñaanal ñi nga xamé né ñoo yoron machine bi yalla defal len tawfiq defal ko sen njabot ba benen yoon insha Allah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.